ndeysaan abyaat yi nag tabarkalla lépp la boole nekk marsiya waaye ci biir nekkay waaraate parce que am na jamono ñooñ jamono la démarré wax ak jamono wax ak ñooñ jamono ba mu yàgg na yalax loola dugg ca leneen wax ak nag kii nga xamante ni mooy malakal mawti wax ak moom ba mu yàgg na yalax wax ja dellu ci boroomam subhaanahu muy parti tawxiid ba mu paree nag ne yalax wax ja wax ki ko tax mu soos daal di bind te mooy bay tafsir non seulement wax waxam waaye wax ay garaatam lii nga xamante ni moom la am ci wàccuwaay waaye nag insisté waat lii nga xamante ni moom la mëne woon te féete ko doomu aadama yi nga xamante ni ci ñetti angalu mbokk yépp exemplaire la ca moo xam jihati tiini la awi diini wala sax ci ashira bàyyi wax jooja nag wax demam gi ni nga xamante ni moom la def ci li ñu ko gënoon a xamee te mooy siratal muxtaar yi waaye nag waxaale façon métit gi siratal muxtaar yi ci boppam am ci perte ku rëy kii nga xam ni daf ko daan dundal dellu siwaat nag wax ay valeur am ci ak li nga xamante ni moom la daan jëfee daw man pare nag ñaanal ko ñaan goo xamante ni borom siira mi taxawoon mu daan sonn moom la ko yéene mu dëkk ak moom mu di ko bégal comme na mu daan bégalee ñii nga xamante ni ñooy soppe seydina muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak saxaaba yi nag ak aliya yàlla yëkkati darajaam ba mu tolloog ñooña mu dëkk ak ñoom ki wax lii nag muhammad muntaqa bun maghfur lahu seydil xaaji ali yéen saaxo nga xam ne abyaat yu neex la qaalu li yaddaharu taasirun wa taysiro qultu bali dahru kullu dahri taasiro wa hal yatibu zamanun la baqaa lahu bal kullu ma fihi illa al mawtu tazwiro boo ko gisee gis nga ko day daal di mën a ànd ak wasaliyen gi nga xam ni du baxru bu simple waaye maani yi neex na macha allahu moo xaalul yeddahru taasirun wa taysiru ma tontu leen ne leen da ngeen di wax rek balit dahru du sax tuuti di ngeen ci wax kullu laa wax gaa yi ñëw nañu daal wax ma ne ma jamono daal dëgg ñaari façon lay doxee tey day yomb bu subaa mu jafeñ wala tey day metti bu subaa mu neex ma ne da ngeen di caaxaan de xultu balit dahru jamono bi ngeen di wax ni bu dee settante ngeen kullu dahri laa wax yéen sax dafa am lu ngeen defoon exception men lépp laay wax ne taasiru ndax loo xamante ne lu isaab li lu xalaal li isaab la lu xaraam li uqub la comme na ko Cheikh Sidi Aj Malik wax mu ne waaw léegi yéen ñi waxoon ni am na ay neex-neex ak yomb-yomb maa ngi leen di laaj wa hal yatibu zamanu la baqaa lahu wa kullu ma fihi illa al mawtu tazwiru
waaw maa ngi laaj jamono naka la mën a neexee yéen tamit bu aussi jamono boo xamante ni lépp lu fiy nekk ay naxaate la leen de moo fiy dëgg leen kese moo fiy dëgg lu dul dee daal ay kàcc la ci àdduna bi waaw loolu mënatu la neex maa ngi leen di laajaat yemuma ca loola nag kayfa yatibu zamanu gaaba anhu zawul arfaani man yahmu yasuudu tafkiru man bihimu yasuudu tafkiru waaw maa ngi laaj nag waaw jamono boo xamante ni ñi gën a baax ci seen bopp bëgguñu fa resté ñi nga xamante ni ca ñoom sax faf lañu daan jële ak teddange ñoom ñu faf préféré wàcc ñu fi dem mooy bi maanaa ni lu bon rek moo fi mujjee des jamono boobu kay jamono boo xam ne lu bon a ëpp kooku kay ëpp na mënatul a neex bu leen boobu doyul ma laajaat leen kayfa yatibu zamanu gaaba anhu ila fanaiha tabibuha mawlaaya tafsiru ay tibuha mawlaaya tafsiru waaw léegi bu dee nangu leen ca yooyu maa ngi leen di laaj jamono nu muy neexatee ci ñun ñi nga xamante ni pare na ba yóbbu Baye Tafsir mi nga xamante ni moom bokkoon na ca ña gënoon a baax ca jamono kay mënatu la neex ñu gëstu mënuñu koo gisati boo ko kay dootul neexati alam yakun laka ne yàlla wax ja nag wax ak malakal muti waaw yow sa ndigal lii nga am nii sa lii nga def nii sa jëf ji ah da nga siibale Baye Tafsir wala da nga amuloon foo dem ca feneen ci yeneen kër yi romb nga ay nit ba tàyyi ah wala sax wala lii nga def ñi da nga ko teg ci ndigal bu dee loolu la day man de maa ngi reculer pour dellu sama wax ji ne lii may wax nii day dëgg du sax dama bañ dogalu yàlla déedéet li fi ne rek wallaay jegew ma saali sax waaye métti du tar gu bees goo xamante ni ba muy ñëw daf ma bett ndogal gi ba muy ñëw daf ma bett te man naturellement dama lompañ foofu waaye ba mu ñëwee daf ma foofu écrasé moo tax ma xaw a saadit rek ba wax ji waaye day wax dëgg yàlla dara mettiw ma ci ndax macha allahu faala maata tuqaana yàlla wax ja nag ne lii nag mooy wax ji piir mooy maata tuqa wan naqa is maata qudwatuna mën naa wax ne tey jii nii jëmmi ragal yàlla ci demu bay mawtuhu maata tuqa la demam gi piir demuk jëmmuk ragal yàlla ku ragal yàlla dem na wan naqa maa yeey wax ko xam nga kañ is ba nga xamante ni maata tàgge nañu qudwatuna demu bàyyi lay Tafsir xad maata bal li fi ne sax mooy deena man kulluhu lillahi takbiru ko xam ne rek ndeysaan loolu rek la xamul la neen qad kaana xayru abin fi tiini xayri axin fi diini xayru ashirin Baba Tafsiru kii beneen waxati la mooy lañ wax foo ko natt daal bu dee dañ ko natt ci bàyyi tout simple fekk na mu gën ci ne bàyyi di féetee doom boo ko nattee ci fereeru diine gii mu xamanteeg yow ci diine rek di nga xam ne kii moo gën ca fereer waaye na xayra ashir boo def saalum ba gisit ni sama mbokkam saalum la it di nga xam ni bés dina jot nga bànneexu wala nga puuk réew ci kii nga xamante ni mooy Baba Tafsir laqad bakat siratal muxtaari sayidina la Cheikh Sidi Hadji Abdou Aziz Sy waxoon rek ko maa ngi lay jooy loola nga xamante ni mooy xilaasu sahab moom la waa ji waxaat fii rek lam ñu waxoon bàyyi bi saxo laqad bakat siratal muxtaari sayidina xaw ma lan de waaye maa ngi lay génn siratal muxtaari bi nga dëkkee daan waxtaane te dem ca bés booba sax moo njëkk a jooy ñëpp nag te jamono bi mu koy jooy waddamu min qabliha lil ayni tafjiru yooyu ko rek rongo ñuy génn waaye ca xol ba la jóge ndeysaan ba mu agsee ba ca bët ya nag dafa def infijaar dara desul ca rongoñ lépp a tuurandoo ni'mal muallimu maa yey de ni'ma
contraire bi sa mooy eskay bii jàngalekat loolu rek la daan def déedéet wal islaaxu day danuwu moom loolu rek moo doon jikkoom looloy it loolu ñooy hawiyatuhu moom lañ ko xame lahu min al kulli taadimun wa taqdiru lahu taadimun wa taqdiru min al kulli képp ku ko xam daal ameen nga ko sumin mbaxane ak lii nga xame mooy respect ngir lan ci li nga xamante ni moom la ne woon daa iman ci taalim waaye islaax léegi nag gannaaw nekk nga ca teggoo sak tànk ba malakal mawti mii ma waxoon nii ñëw benn baat rek laa la dese di la ko ñaanal mooy nga nekk ci da wetu yonent yàlla muhammad nekk nag dëkkaaleem ndeysaan li taahin nga xamee taaha moo ko yaasina yem muhammadu ak ahmadu yaxshaaka mu lay defal dawman daayiman nag minhu tabshiru ay bégale yu bare bari yow daan def ndeysaan alayhi xayru salaatin maha sahabatihi wal ali yalxaquhum bay saaqo tafsiru macha allah allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim neex na riche na macha allah